bismillahir rahmanir rahim tontul maam góor gi njaay ak ñi mu bokkal gis-gis ci tariqay réew mi rawatina sunu màggal gii di màggaluk Tuuba ndax gumbalaam xol yi daam mbémpeñ ba tax gisu leen am sax kañaana waral ngeen tëx ba déggatu leen ni yàlla def tey sëriñ Tuuba ci ab dogalam su ngeen ko dee yëjj kay bañ yàlla jéppi na leen raayay ndamam yim ko sampal yépp jëm na ca kaw te lii bu dee neexu leen kon yàlla nattu na leen raayay ndamam yim ko sampal yépp jëm na ca kaw te lii bu dee neexu leen kon yàlla nattu na leen ndonog yeneen gii mu ràngoo jiitu ñépp taxaw su ngeen ko gàntoo ba dee seytaane jekku na leen ash bil mahabbati aw mut yéen ñi koy wuta foñ mootoo bi xaysikumoo ndax yàlla dakku na leen ab jant buy fenk jëm kaw xaj ye jóg di ko baw xalset nañoo baw ba dee tàngoor wa lakkati leen xalset nañoo baw ba dee tàngoor wa lakkati leen bu yàlla tekkee ëmbub ndam gaa yu baax yi di bég ngeen njekki tey merakay fuuñ fuuñ yi ay gore yéen gis naa ne saa yu safar yégsee ba mbégte mi ñëw seen xol yi dal di jëfur seen xarkanam yi di xiin mbég mi ku muy saw naqar sab xol du seddati ndax ab jant kuy mer ci ak fenkam dangay bañ a téen la tàmbulee wom sa chin jéewéy ba zamta ci ren tayam di gàcceeli démbam loolu umpatu leen nun noo ngi taaxoo ko tuuxuy sant yàlla bu wér ngeen nekk fii merakay linkaari noppalu leen nu noo ngi màndeeka far aw mar ci leeri zikar ngeen nekk fii jàmbatu xondooñ xanaa maru leen nu noo ngi fii naafila kaamil bi ak di durus ngeen nekk fii soowakay wëndeelu julli ji leen nu noo ngi fii samp ay jàkkaaki jàngu yu réy ngeen nekk fii xiile xaalay xoole jàng si leen nu noo ngi fii gàmmakay màggal di tagg yonen ngeen nekk fii yàng kay cëkkal xanaa wéru leen nu noo ngi fii bindi kaamil tey liggéey ak a bay ngeen nekk fii laaj ndimbal ndax liggéey yiwu leen nu noo ngi fii boole sun am di def lu nu xam ngeen sax ci laaj ay financement naar yi jéppi na leen te ngeen a ñëw te seral seen xol yi mos mi le mbég naqar wu sax dàkk baaxul gaa yi wàññiku leen mboolem ña daa bañ sëriñ Tuubaa ka jóg di ko lor ñoom ñépp a saay Bàmba des fii jolli fàttaliku leen ku weddi wax jile laa jël duudu mbaa nga yebal sam xel ci maa abduloo seen xel ya sank na leen ku yàlla fal waaju kuy fël lee mu daanu fëlëñ ku yàlla ful ku ko foñ yaag jaaga soppiku leen kuy bañ mbirum Bàmba tey day wàcc suuf si te wéy bëggeen ron asamaawus yàlla dëkki feneen maam góor gi njaay màggaluk Tuubaa gi nii nu ko def bu dee dalaa metti mbëllee te nga daanu ci teen jógal te sampal sa baay bis xëy na kon danga am li Bàmba am ndax sa baay daa jur ci diine ñeneen sun baayi jur xeetu yonnen moo jaboote ku gëm moo tax bisam ñépp a koy màggal si Makka ba siin sa baayi jur benn waay buy bañ li réew mi jagoo sun baayi jur der bu ñuul soo daanu ñépp a ko miin tariqa yi bu ñu dul lislaam kuréel bi nga far sàkkal ko aw tur wu dul lislaam wax nu leneen maam góor gi raayow Abu Sufyaanu duutu taxaw raayow yoneen baa ngi ci téngul Bàmba waayi lemiin ku bëgg fel raaye wii gis gaaya donnu Badar tey gar xajul faw ci stef bàyyi leen waxi neen soxnaa kanuy way taxaw ciw tund tey jëla néeg man baa samay sox du mooy fam jëm du tàkk ci neen allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim